بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكو داري فقه ñu ngi leen di ziyaara seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëw nañu tey ci suñu daara ji nga xam ne daara ju bees la muy daara fiqh nañu leen ko waxe woon ci jotaay bee jàll ci ni daara ji insha allahu rabbi dañuy commencé ci fiqh bi nga xam ni moom moo ñuy wax nan la ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala ci njaamu ga nga xam ni moom la gërëm léegi nag tey jii nag normalement lañ waroon a commencer ci fiqh boobu mu nekk bunt bu njëkk bi maanaam leçon bu njëkk bi tey la waroon a doon tey la bind bu njëkk bi waroon a nekk wante dafa am ñoo xam ne dañoo sàkku ci daara ji comme ñun maanaam maanaam ñun dañuy seet rek li nga xam ne moom la waa daara ji bëgg rek ñu jëm ci loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy demee léegi nag ñu bari ci daara ji sàkku woon ni comme wax nañ Buxaari yi ba jóge ci maanaam fokk ñu wax kon muslim ndax Buxaari ak muslim dafa bari fu ñuy ànd lool ndax surtout nag nga xam ne bu ne ash-shaykhaani bu ne rawaahu shaykh xadis boo xam ne dañ ni rawaahu shaykhaani ash-shaykhaani kon ñu ne Buxaari ak muslim la wala ñu ne fi saxiixayni bu ne ci saxiixayni kon Buxaari muslim la kon nag léegi wax ci Buxaari te waxuñ ci muslim loolu dafay nekk xam-xam bu wàññeeku mooy ni kon xam nañ Buxaari wante muslim moo des waaw kon loolu bañ ko waxee ñu wuyu leen ci wax jooju maanaam li ñu jàppoon rek mooy comme Buxaari moom téereem mooy téere bi gën a wér ci téere bu doomu aadama defar téere Buxaari moo ci gën a wér ma ne kon nañ ko ñàmbaasaale ci ñeenti imaam yi mu juróomeel leen far nag ñu daal di ñi kon nag comme wax nañu Buxaari nañ ci ñàmbaa saale muslim wante may sàkku nag ñu bañ a xër ba ëpp te yem ci muslim rek ndaxte boo waxee muslim boo moytuwul da nga ci boole da nga ci boole ñeneen ñi da nga ci boole Nasaa'i Tirmidi Abu Daawuda Ibnu Maaja ad-Daarami ñoom ñëpp imam Ahmed wax nañ ko wante bu ñu xër nañ yem ci muslim rek te commencé suñu fiqh bala ñoo maanaam gën a tardé muslim moom dañ koy dàkkantele abul Xuseyn lañ koy dàkkantele muy muslim ibn Hajjaj ibn muslim ibn Ward ibn Qushaz al Qushayri an Naysaburi moom ci bani Qushayr la jóge banu Qushayr nag maanaam giir la goo xam ni gu ñu xam ci arab yi moom muslim nag mu juddoo ci dëkk bu ñuy wax an Naysabur bu xam naa ni tudd nañ ko ay yoon ci Buxaari mooy fa nga xam ni fa lañ ko jëkkoon a fitnaale ci wàllu doon yàq deram loolu foofu ci Naysabur la muslim nag boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci kañ la génn àddina amaa nag kañ la juddu waaw loolu moom dañ ci xaw a wuute ñenn ñi nee nañ muslim mi ngi juddu bi gàddaay gi amee 200 at ak benn kooku Shamsuddin al-Zahabi moo wax loolu ci téere boobu ñuy wax al-Ibar
am ñu ne déedéet Muslim bi gàddaay gi amee ñaar téeméer ak ñaar kon léegi xam nga ni kooku ñaari wax yooyu daanaka amul wuute ñenn ñi ni bi gàddaay gi amee ñaar téeméeri at ak ñeent ñenn xam naa nag kon bu dee loolu ñaar téeméeri at ak ñeent mooy at mi Buxaari at mi Shaafi'i génn àddina am ñu ni bi gàddaay gi amee ñaar téeméer ak juróom-benn ci la génne àddina kooku alxaakim moo wax loolu kon kañ la génn àddina kañ la gane àddina dañ ciy wuti kañ la juddu bu fekkente ni génn àddina laa doon wax maa ngi koy jéggulu yi ñu wuute mooy kañ la gane àddina kañ la juddu wante kañ la génn àddina kañ la faatu loolu moom wuute wuñ ci Muslim nag dund goo xam ni moom ku ko xam nag xam ko ci ni commerçant la woon bu amoon xaalis loolu moom amoon na commerçant la woon bu amoon xaalis moom daf daan dunde ñaqam comme ni ko wolof di waxe commerçant la bu am xaalis amoon nag magasin bu mag a mag daan jaay ay tissu ay façon yére yu bari ay façon tissu yu riche yi daf ko daan jaay ba sax am na ñu wax ni moom bazaaz la woon bazaaz mooy jaaykatu defarkatu tissu di ko jaay dafa am tissu bu tudd al baz Muslim daf ko daan jaay am na benn place bu ñuy wax xaan mixmash boobu ci biir magasin Muslim léeg-léeg foofee la daan joxe xadis maanaam Muslim ku yéeme la moom dafa maanaam boole ñaar dafa boole tukkeem yu bari di wuti xadis di jàngi ak tamit tukkeem yu bari di wuti commerce loolu lu maanaam lu yéeme la Muslim da doon tukki di wuti di commerce wante daan tukki di sàkku ji xam-xam fu ne dem na fa na wuti xam-xam Muslim fu ne dem na fa wuti xam-xam fu ne Naysaabuur googi mu juddoo wuti na fa xam-xam dem na Xarasaan wuti fa xam-xam dem na al Madina al Munawwara wuti fa xam-xam fekk fa benn waa bu naa Ismaïl ibn Abi Uways moom dem na wuti na foofu xam-xam baax na bo dégg jëlee na ci moom xadis laay wax dem na Makka fekk fa al Qanabi moom mooy Qanabi bi mooy ci sëriñam yi gën a mag ci sëriñ yi moom ci la daanaka sëriñam boobu moo ci gën a mag sax maanaam Makka jëlee na ci al Qanabi wante jëlee na ci Saïd ibn Mansour ak Abi Mus'ab az-Zuhri ñoo ñëpp jëlee na ci ñoom dem na Balax ak Iraq yooyu yëpp dem na fa maanaam bi muy tukki yéen mi ngi àndoon benn taalibe bu ñuy wax Ahmed ibn Salama moom it am Naysaburi dem na Basra dem na Baghdad moom Ahmed ibn Hanbal imam Ahmed ibn Hanbal bii nga xam ne mooy sëriñu Bukhari Muslim tamit donte Bukhari sëriñam la wante mook Bukhari yëpp jëlee nañ ci Ahmed ibn Hanbal ak Abdullah ibn Maslama al-Qa'nabi ak Yaxya ibn Saïd ak Muhammad ibn Makhlad yëpp jëlee na Muslim jëlee na ci ñii dem na bilaadi Sham ba mu demee mu fekk fa benn bu na Muhammad ibn Khalid al-Kaskasi jëlee na ci ñoom dem na Égypte mu fekk fa Amr ibn Sawat jëlee na ca moom ak Harmala ibn Yaxya ak ñeneen jëlee na ci ñoom xam-xam ca Égypte mu dem fan naan ray ci Iraq la ray nag xam naa ni ku ko xam danga ko dégg ci Ubaydullah ibn Ziyad ci jamonoy taarixu saxaaba ya dem ray foofa jànge na fa ba mu ñëwee ray fekk na fa Abu Zur'a ar-Razi Abu Zur'a ar-Razi nag ci boroom xadis kàngami xadis yi gën a mag ci àddina bi kàngami xadis yi gën a mag ci àddina bi ca jamonoom Abu Zur'a ar-Razi bi ca la bokk
kon xoolal lii lépp nag di dem di wuti ay xadis ba am ñetti téeméeri junni xadis muslim dajale na ko ànd ak nag amoon magasin di jaay am xaalisam. léegi nag tukki yi ma lim tukki yu bareem yi parce que ndax dafa amoon moyen pour xam booba tukki foo nga am dara moom dafa amoon moyen ci tukki. bokkoon nag ci taalibey Buxaari daf daan moom nag muslim ni mu meloon ci Buxaari ci wàllu mbëggeel ci wàllu màggal ko amul nit ku ko mel. maanaam Buxaari mësuta am taalibe bu ko bëggee ne comme maanaam Buxaari mësuta am taalibe bu ko bëgg di ko màggal comme Muslim ibn Hajjaj an-Naysaburi. loolu moo tax Muhammad ibn Yaqub al-Hafiz dafa ni ra'aytu Muslim ibn al-Hajjaj bayna yaday al-Buxaari yas'aluhu su'al as-sabiy. dafa ni Muhammad ibn Yaqub al-Hafiz dafa ni gis naa Muslim toog ci wetu Buxaari di ko laaj laaju xale mel ne xale bu tuuti buy laaj Muslim fu mu mësaan fekk Buxaari foon ko ci diggante ñaari bët yi. xam nga nit ki bu la bëggee dëgg bu dee naar daay wax naar arab bu la bëgg dëgg daf lay foon ci diggante ñaari bëtam maanaam ci jëwam li nga xam ne moo féete ci suuf ci jëbi foofee lay foon ba pare nag di wax Buxaari naan ko daani uqabbil rijlayka dama bëgg nga may ma rek ma foon sa ñaari tànk Buxaari. Muslim daan wax Buxaari ni naan ko yow moom laa yubghiduka illa xaasidun wa ashhadu an laysa fi dunya mithluk. xam nga lii kon ko dégg da nga naan kii xanaa est-ce que ëppal ci Buxaari. nee na Buxaari yow amul kenn ku lay bañ lu dul ku iñaan dong moo lay bañ. ba pare man Muslim maa ngi seede ni addina bi fii ñu nekk nii amul nit ku mel na yow. bi nga xamee ni Buxaari ci atum 250 maanaam ñëwoon nay Saabur Muslim nag ca la ko taqalikoo nag Buxaari. wante dafa am laaj bi ab laaj dafay judd. Buxaari Muslim boo xoolee ci ay rijaalam gisoo ci Buxaari maanaam Muslim Buxaari Muslim jëlee na ci moom lu bari muy sëriñam bokk na ci sëriñ yi gën a mag wante doo gis Saxiix Muslim doo gis mu am riwaaya ci Buxaari maanaam doo gis Muslim di wax xaddasani Buxaari du wax loolu maanaam néew wax musta wax ni xaddasani Muhammad ibn Ismail loolu gisoo ko ci Saxiix Muslim. noonee tamit ngay gis ni Buxaari maanaam imam Ahmed ibn Hanbal sëriñam la woon bu mag a mag gisoo maanaam amul riwaayam bariwul ci riwaayam bariwul ci saxiixam te ci sëriñam yu mag yi la woon. léegi Muslim li tax riwaayu doo gis ci saxiixam mu naan Buxaari nee nañ parce que Muslim ak Buxaari dañoo dundandoo dañoo bokkandoo daanaka cheikh donte Buxaari sëriñam la wante maanaam Muslim ñu baree bari ñoo xam ne Muslim jëlee na ci ñoom Buxaari dafa jëlee ci ñoom. maanaam par exemple xam nga bu fekkente ni man ak Maxtaar Sarr dañoo jamonondoo Maxtaar Sarr jàpp ni man mi kat maa ngi koy jàngal léegi nag ñu daal di dégg ci Mouhamed Niang ay xadis fekk man Mouhamed Niang mooy sama sëriñ may sëriñu Maxtaar wante Maxtaar dafay dégg ci Mouhamed Niang xadis comme ni ma ci dégg man kon bu dee bind xam nga xadis lu mu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek martabam gën a kawe. léegi nag bu boobaa day daal di éliminer Buxaari du wax ni Buxaari nee na ma diw ne maanaam man bu fekkente ni ku mel ne Mouhamed Niang daf ñoo nettali xadis Maxtaar Sarr may sëriñam maanaam damay wax misaal rek laay joxe kon Maxtaar buy wax du wax Busayri nee na ma Mouhamed Niang nee na de
dafa naa Mouhamed Niang direct lu tax ndax dafa bëgg xadis boobu lu martabam gën a kawe ndaxte loo gën a say càllale say cëslaay ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gën a néew xadis bi di gën a am martaba ca kaw ñu ne loolu moo tax léeg-léeg lu ci bare bari du tudd Buxaari ànd ak lim koy fonk lépp nag loolu ànd ak nag kenn werantewul ni te ba pare moom Muslim dafa am yu bare bari yoo xam ni maanaam bu fekkente ni Buxaari dafa am xadis boo xam ni Buxaari daf koo segg muy xadis ndaxte Muslim ak ma wax ni Muslim ak Buxaari saxi Muslim ak saxi Buxaari lan moo leen wutale loolu bala maa continuer ndaxte ku ne xam na ni saxiixu Muslim moom mooy deuxième position ci téere yi gën a wér ci téere yoo xam ni nit a ko defar maanaam téere bu nit defar taalif dajale ko boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni Buxaari moo gën a wér gannaaw Buxaari noonee lañu d'accord ci ni Muslim moo gën a wér bu Muslim moo gën a wér kon Buxaari ak Muslim waxoon naa ci jotaay bare ni duñu dëppoo ci xadis bu wérul mukk xadis bu ñu maanaam Buxaari moom nee na sama saxiix bi duma ci def xadis bu dul xadis bu wér kooku mënuñu ko bañ a wax donte ci Muslim la ñuy wax nii kon ñi ngi woon ci ni Muslim lu tax jëlewul ci Buxaari def ko ci saxiixam wax nañu lu tax ndaxte Muslim ak Buxaari dañoo bokk jamono dañuy dégloondoo léeg-léeg ñi leen di ñi ëpp ci ñi nga xam ne Muslim jëlee na ci ñoom Buxaari jëlee na ci ñoom Muslim tamit naka noonu Muslim déglu na ci ñoom it loolu moo tax léeg-léeg Buxaari te Muslim dafay bëgg xadisam di gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon jërumay tudd Buxaari naa wax diw rek diw nee na ma donte Buxaari wax na ko xam nga du wax ni Buxaari nee na ma Ali al Madani nee na ma wala bu fekkente ni Ahmed Ibn Hanbal daf koo wax dama pare daal di wax Buxaari buy wax du ni Buxaari nee na ma Ahmed Ibn Hanbal nee na ma dafay wax ni Ahmed Ibn Hanbal nee na ma direct xam nga boo nee Ahmed Ibn Hanbal nee na Shafii nee na ko Imam Malik nee na ko Naafi nee na ko Ibn Umar nee na ko xam nga silsila boobu jërul mu naan Buxaari na wax Ahmed Ibn Hanbal direct wante nag ku ne xam na ni Buxaari dina ñëw ci différence bi Buxaari ak Muslim am maanaam la di saxi seen saxi la saxi Buxaari ak saxi Muslim daa ñëw ci différence boobu wante dañuy wax ci Muslim rek nga xam ni fu ne dem na fa di jàngi cheikh bu ne am na ko tamit ci wàllu bu ma nee cheikh xam nga sànq am na maanaam léeg-léeg mu am ñoo xam ni ñoom dañ leen di tuumaal ci wàllu ñàkk wér ci xadis wante duut ni lu ñu tudd rek lu wérul la lu ñu tudd rek dara wéru ci déedéet léeg-léeg ñu tudd loo xam ne lu wér lay doon lu wér loolee nag Muslim daf koy jëkku ci mel ne Ismaïl ibn Abi Uways nga xam ne jam nañ ko fu baree bari wante léeg-léeg Muslim du jël ci moom lu dul la wér ca moom ànd ak nag du sëriñam wante léeg-léeg Muslim dina ñëw ci yenn sëriñam yi parce que maanaam fokk ñu xam Muslim sëriñam yenn sëriñam mu loolu munta ñàkk maa ngi woon ci ni Muslim jariñu na ci Buxaari lu bare lu bari ba Daaraqutni wax ni walaw lal Buxaari maa raaxa Muslim wala jaa Daaraqutni wax ni budul woon ak Buxaari Muslim du dem du ñëw Daaraqutni wax loolu budul woon ak Buxaari Muslim du dem du ñëw ci wax rek ni Muslim li mu jariñoo ci Buxaari Ibnu Taymiya nee na ittafaqa al-ulamaa'u ala anna al-Buxaari ajallu min Muslimin fi al-ulum
وأعرف بصناعة الحديث وأن مسلما تلميذه وخريجه لم يزل يستفيد منه ويتبع آثاره maanaam Ibnu Taymiya dafa wax ni Ibnu Taymiya dafa wax ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni Buxaari ci wàllu xam-xam moo ci gën a kawe Muslim moo ko gën a xam ci fànnu xadis tamit te Muslim mii nga xam ni mooy Muslim ibnu Xajjaaj saaxibu saxiix taalibe Buxaari la te ci Buxaari la génne léegi nag Buxaari Muslim mësuta dañ mukk nag di jariñ ci Buxaari ak di topp tamit ay jeexitalam loolu moom wante Muslim du caagi ni Buxaari donc moo kese mooy sëriñam Muslim amoon na lu mat ñett téeméeri sëriñ ak ñaar fukk maanaam nii Muslim jëlee na ci ñoom Ibrahim ibn Khalil al-Yashkuri jëlee na ci Daawud ibn Amr jëlee na ci Uqba ibn Mukrim al-Ami jëlee na ci Muhammad ibn Minhal Darir jëlee na ci Ibrahim ibn Dinar al-Tammar jëlee na ci Rafa Rifaa ibn Haytham al-Wasiti jëlee na ci Ali ibn Hajar Muhammad ibn Mahran Ibrahim ibn Ziyad as-Sablan Zakaria ibn Yahya al-Katib jëlee ci Abi Sha'tha Ali ibn al-Hasan jëlee ci Muhammad ibn Nadr ibn Miswa ibn Masawir maanaam ci lu bare ñu bare bari buñ ko bëggee lim fii dafay bari en tout cas mat na jëlee ci Ahmad ibn Hanbal jëlee ci Bukhari maanaam loolu dañ koy wax jëlee ci Ahmad ibn Hanbal jëlee na tamit ci Daarami Muslim jëlee na ci moom ak ñu bare bari Muslim tamit noonee la am ñu jëlee ci moom maanaam ay taalibe jëlee ci bokk na ci ay taalibe ak Tirmidhi bi ngay dégg moom bokk na ci ay taalibe ak àndandoom boobu nga xam Ahmed mooy Ibn Salama an-Naysabur jëlee na ci moom jëlee ci Muhsin jëlee na ci Muslim Muhammad ibn Abdul Wahhab jëlee ci du Muhammad ibn Abdul Wahhab bi nga xam de jëlee na ci moom al-Farra moom it jëlee na ci Muslim Mahmudul Kindi al-Bukhari bokkul ak Muhammad ibn Ismail jëlee na ci Muslim Abu Bakr ibn Khuzayma jëlee na ci Muslim maam taalibeem la Ahmad ibn al-Mubarak al-Mustamali jëlee na ci Muslim kiyam la taalibeem la Muslim nag jëlee maanaam lii mënee su ko bañ a wax ci Muslim nag boroom xam-xam yi ñu bare bari tagg nañu loolee nga xam ne mooy saxiixam maanaam saxiixam boobu saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari li ñu wuute mooy maanaam ku ne xam na ni Buxaari moo gën a wér Muslim kooku Muslim ci boppam moo ko seedeel boppam léegi nag bokk na sax ma fàtte ko am na ñoo xam ne nañ lu tax Muslim rijaalu Muslim ay cëslaayam ay maanaam cëslaayam sanadam doo ci gis Buxaari ndaxte am na ñu nee nañ ba mu taalifee saxiixam ba pare ci lay soog a dajeeg Buxaari wante wax jooju ñu bëree bëri weddi nañ ko wante ku ne xam na ni Muslim ci njëlbéenu dundam gis dajeewuloon ak Buxaari ba Buxaari ñëwee Naysaabuur ci la Muslim dajeeg moom jël ci moom ba Muslim bi nga xamee ni sax Buxaari ba mu dajeeg Muhammad ibn Yahya Zuhali Muslim pour dajeeg pour dimbali pour ànd ak Buxaari rek dafa dindi dafa dindi Muhammad ibn Yahya Zuhali sànni ko fële defatu ko ci ay rijaalam teg ko nale léegi ma wax ni maanaam différence bi am ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim Bukhari condition yi muy jël xadis bokkul ak bu Muslim waxoon naa ko nee naa Bukhari moom buy jël ci xadis daf naan la daf koy leer ni yow mii ko jox xadis bi ca kan ko jëlee toog ngeen yee ñaar jàkkaarloo mu wax nga dégg Bukhari fokk loolu daf koy topp ba loolu ni lu am la mu daal soog a jël xadis boobu Muslim nag moom sartu ci ngeen toog yee ñaar
yow ki nga ko jële bu fekkente ni bokk ngeen jamono rek loolu waaye wante nag bokk jamono goo xam nag day nekk bokk jamono gu bir gu leer nañ nga xam kii kat ñoom ñaar mën nañoo daje am na war nañoo mën a daje muslim jël ci yow waxoon naa ni muslim loolu sax xam nga kon condition boobu moo gën a woyof bu Buxaari wante loolu muslim am beneen keneen ku dul muslim defoo ko ku dul Buxaari maanaam keneen ku dul muslim ci yeneen muhaddisuun yi defuñu ko loolu bokk na ci yi nga xam ni mooy différence u Buxaari ak muslim léeg-léeg nag nga gis am na ñu ni muslim ci wàllu organiser xadisam maanaam ci wàllu toftale ko sinaa boobu nee nañ muslim moo ci gën a kawe Buxaari ci wàllu toftale xadis yi loolu nag moo tax am na benn shaacir mu ni tanaaqasha qawmun fi lbuxaari wa muslimi ilayya wa qaalu ayu dayni tuqaddimu fa qultu laqad faaqa albuxaariyu sixatan kama faaqa fi xusni saniicati muslimu maanaam daal dafay wax ni ay nit da ñëw nañ ci man di werante daal ni Buxaari ak muslim kan nga ci jiital ma ni leen bu dee ci wàllu wér xadis bu wér Buxaari laa jiital bu fekkee ci wàllu toftale xadis bu rafet tegin wu rafet kooku muslim moo ko ci supérieur maanaam bokk na ci seen ci li ñu wuute xam nga muslim buy indi xadis dafa am li ñu naan ay taxwilaat maanaam ay taxwilaat muslim daa bari ay taxwilaat mooy lan muslim dafay tudd càllale xadis gi dafay tudd cëslaay gi diw moo nettal diw moo nettal diw ba agsi ci diw daal di bàyyi noonu indi beneen cëslaay ba cëslaay googu jeex mu indi beneen cëslaay ba cëslaay googu jeex mu soog a tudd xadis bi maanaam day taxwil maanaam dafay bu waxee ni par exemple parce que lu xam naa ne bu ma ko joxewul misaal du leer Buxaari nag moom loolu amu ko Buxaari benn cëslaay lay wax indi xadis bi maanaam xadisu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr maanaam saaga jullit ak kàccoor la ku ko def nga yëf kàccoor ku xeex ak jullit nag loolu ak kéeféer la xadis boobu muslim solo na ko Buxaari solo na ko Buxaari muslim wante muslim dafa ni Muhammad ibnu Bakkaar nee na moo ma nettali ibnu Rayaan ak Awn ibn Salaam ñaar ñi ñoo ma nettali ñoom ñaar nee nañu ki leen nettali mooy Muhammad ibnul Musanna mu ne Muhammad ibnul Musanna ñoo ko nettali ñoo leen nettali ñoom ñaar Muhammad ibnul Musanna nee na Abdurrahman ibn Mahdi moo ma nettali mu ne Sufyaan moo ko nettali Sufyaan nag kan moo ko nettali léegi nag Sufyaan léegi bàyyil càllale loolu Sufyaan Zubayd moo ko nettali léegi nag bàyyil Sufyaan mu waxaat beneen muslim daal di bàyyi ci slaay ko daal ni Muhammad ibn Musanna nettali na ma Muhammad ibn Musanna moo ma nettali Muhammad ibn Musanna Muhammad ibn Jaafar moo ko nettali Muhammad ibn Jaafar nee na Shu'ba moo ko nettali daal di bàyyi càllale kooku waxaat daal di Muhammad ibn Musanna nettali na ma Muhammad ibn Musanna Abdurrahman ibn Mahdi moo ko nettali déedéet bu njëkk bi laay wax maanaam lii ma waxaat ko muslim xadis bi nga xam mooy sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun maanaam ci bi may wax ci càllale gi dafa am fu ma jaxaseetu maanaam xadis bi muslim daf koo solo muslim daani Muhammad ibn Bakkaar ibn Rayaan ak Awn ibn Salaam ñoom ñaar ñooma nettali léegi nag ñoom ñaar nee nañu ñoom
Muhammad ibn Talha moo leen nettali Muhammad ibn Talha moo leen nettali léegi bàyyil Muhammad ibn Talha nga ñëwaat ci mu daal ni tamit Muhammad ibn Musanna nettali na ma Muhammad ibn Musanna Abdurrahman nee na moo ko nettali ibnu Mahdi mu ni Sufyaan moo ko nettali beneen cislaay ngoog Muslim ne waxati daani Muhammad ibn Musanna nettali na ma nee na Muhammad ibn Jaafar moo ko nettali mu ni Shu'ba moo ko nettali ñii ñëpp mooy kan mooy Muhammad ibn Talha ak Sufyaan ak Shu'ba ñii ñëpp nag ñoo jële ci Zubayd jële ko ci Abi Wa'il mu jële ko ci Abdullahi ibn Mas'ud mu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga Muslim dafa tudd ñetti cëslaay soog a wax nag ñi ñëpp nag ñoo ko jële ci diw Bukhari di wax loolu même xadis bi Bukhari moom benn cëslaay la dafa ni Bukhari dafa ni Muhammad ibn Ar'ara moo ma nettali Muhammad ibn Ar'ara nee na Shu'ba moo ma nettali mu jële ko ci Zubayd jeex na Zubayd jële ko ci Abi Wa'il jële ko ci Ibn Mas'ud benn cëslaay la Bukhari di indi wax benn xadis Muslim nag moom wax na ca muqaddima ci saxiix ca commencement saxiixam Muslim nee na boo gisee may wax benn xadis moo koy indil ay cëslaay yu bari loolu ngir faida laa ci bëgg maanaam benn xadis mu am bépp cëslaay gum am rek tama xam ko man te cëslaay googu man ñu nettali ma ko dama koy indi ci sama saxiix Buxaari nag moom benn lay indi mu jeex tàkk xalaas jaru ko Muslim noonee la ko def ci xadisu Yonent bi mu naan ko képp koo xam ni daf maa waxal lu ma waxul Muslim dafa ni Abu Bakar ibn Abi Shayba nettali na ma Abu Bakar ibn Abi Shayba nee na Gundar moo ko nettali Gundar nee na Shu'ba moo ko nettali yemal foofu loolu benn ci islaam la beneen bi mooy Muslim nee na Muhammad ibn Musanna moo ma nettali ak Ibn Bashar ñoom ñaar nee nañu Muhammad ibn Jaafar moo ko nettali Muhammad ibn Jaafar nee na Shu'ba moo ko nettali mu jële ko ci Mansour jële ko ci Rubayy ibn Hirash mu ni dafa dégg Ali ibn Abi Talib di xutba daan ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa takdibu alayya fa innahu man yakdib alayya yaliji naara Ali mu de nee na maanaam Rubayy ibn Hirash nee na dafa dégg Ali radiyallahu anhu di xutba daan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen ma waxal lu ma waxul de ku ma waxal lu ma waxul maanaam bu leen ma fenal ku ma fenal nag daal di dugg safara xam nga Muslim dafa indi ay cëslaay soog a indi xadis bi kon loolu bokk na ci différence bi nga xam ni moom la Bukhari ak Muslim am Bukhari Muslim léegi nag moom téere Bukhari téere Muslim boobu saxiix Muslim di saxiix boo xam ni léegi nag saxiix Muslim tudd na lu ne wante dañuy wax ni saxiix Muslim li ci nekk ci ay ahadis maanaam bu fekkente ni dangaa boole maanaam répété maanaam xadis yi nga xam dafa répété wu ak mutaabaat yi ak shawaahid yi yooyu boole dana nekk 4,000 xadis maanaam ay 4,000 xadis lay doon léegi am na maanaam ku ci mel ne Ahmed ibn Salama taalibeem boobu nee na saxi bi lu ci nekk 10,000 xadis ak ñaar ñoo ca nekk kon gis nga wax yi nag amul contradiction ndax nag kenn ku nekk ak léeg boo nee nangami xadis mooy dafa am yoo ci boolewul xam nga Siddiq Xasan Xaan dafa ni xadis yi nga xam ne ñoo ne ci Muslim 2,000 xadis la ak ñaar téeméer rek 2,2 ndaxte dafa am yu mu waxul Almayaani ji dafa ni
ahadis yi nekk ci saxiix muslim juróom-ñetti junni xadis la kenn ku ci nekk ak la ngay wax ci téere boobu wante daal kenn werantewul ni mooy téere bi gën a wér après téere Buxaari kooku moom kenn werantewu ko moo tax saxaawi nee na saxiixul Buxaari wa saxiix muslim asaxul kutubi baada kitaabillahi taala saxaawi nee na saxiixul Buxaari ak saxiix muslim ñooy téere yi gën a wér après téere yi gën a wér gannaaw téere yàlla ba subhanahu wa taala kon kenn ku nekk da nga am lay wax ibnu Taymiya nee na fa inna alladi ittafaqa alayhi ahlu alilmi annahu laysa ba'da alqur'ani alkarimi kitabun asaxa min kitaabi albuxaari wa muslim ibnu Taymiya nee na boroom xam-xam yépp dañu nañ ci ni amul benn téere bu gën a wér gannaaw alquran bu gën a wér buxaari ak muslim ibn xajar al asqalaani saaxibul fatx moom nee na al buxaari wa muslim asaxul kutubi baada kitaabillahi al aziz ñoom ñëpp kenn ku ci ne wax nga nee na ibn xajar nee na buxaari ak muslim seen téere yooyu ñooy téere yi gën a wér gannaaw alquran karim kon boroom xam-xam yépp mënuñoo maanaam bari na bari goo xam ni xajul ci whatsapp bi kenn ku nekk wax nga muslim nag téere muslim kenn ku maanaam li ko sharx ci ay li ko sharx bari na am na ay istidrakaat ku ci mel ne mustadrak al xaakim loolu am na ak Daaraqutni am na mustadrak téere muslim nag maanaam di téere boo xam ni am na ay maaxid loolu duñ ci jot ndaxte ñëwuñu pour jël téere bi dañoo ñëw pour wax ci ki nga xam ni mooy muslim nag boroom xam-xam yu bëree bëri tagg nañ ko boroom xam-xam yu bëri tagg nañ ko ku ne tagg nga ko Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Farra ibn Salah ibn Akhram ku ne tagg na ko Muhammad ibn Yahya tagg na ko Abu Zur'a ak Muhammad ibn Ismail ak Daarimi ñoom ñëpp tagg nañ ko Ali al-Husayn ibn Ali an-Naysaburi tagg na ñoom ñëpp tagg nañ Muslim Ahmad ibn Salama Naysaburi daan ànd ak moom it tagg na ko Ahmad Jamaluddin al-Mazzi tagg na ko al-Hakim Abu Abdillah al-Hafiz tagg na Muslim kenn ku nekk li nga wax mënuñu ko wax dafay bari Ibn Hajar al-Asqalani Yahya ibn Sharaf an-Nawawi Muhammad Siddiq Khan ñoom ñëpp tagg nañ ki nga xam ni mooy Muslim ibn Hajjaj an-Naysaburi Muslim nag moom ndeysaan génn àddina ci maanaam gàddaay gi bi mu amee ñaar téeméeri at ak juróom benn fukk ak benn kooku moom werante wuñ ci ñaar téeméeri at ak juróom benn fukk ak benn ci weeru rajab bi mu amee ñaar fukki fan ak juróom loolu nag bu dee ci atum tubaab bi mooy nekk 875 juróom ñetti téeméeri at ci atum juddug Isa ak juróom ñetti téeméeri at ak juróom ñaar fukk ak juróom ci juin maanaam ci juillet le 6 juillet ci la Muslim génn àddina at maanaam Muslim lim dund moom juróom fukki at la ak juróom bisub altina ci lañ ko denc ñoo ngi ko denc ca dëkk ba ñuy wax Ras Maydaan Ziyad foofee lañ denc Muslim wax na nag li nga xam ni moo tax maanaam li nga xam ni moo ko
bokk na ci cause bi tax mu feebar ba génn àddina comme ni ko az-Zahabi maanaam indee mooy ni dafa mës a dem ab place moom Muslim ñu laaj ko ab xadis xamu ko am xadis bu ñu ko laaj xamu ko mu daal dem këram bi mu demee këram nag di xool di gëstu xadis boobu pour gis ko di ko gëstu léegi nag benn ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom indil ko bool bu mag bu def tàndarma ba mu fees may ko muslim di bi muy guddi gi yëpp muy seet xadis bi parce que mënta nelaw te xadis bi gisu ko mu bëgg nag en même temps muy moom muslim di lekkaale tàndarma ngir lan lu tax muy lekk tàndarma gi di lekk tàndarma bi ak di seetaale xadis bi ngir bañ a nelaw lekk tàndarma di lekk tàndarma bi di lekk ba fajar jot maanaam ci guddi gi la fanaanee wër xadis bi di ko wër wante ci guddi googu ci la fanaanee lekk tàndarma laata tàndarma gi di jeex muslim gis na xadis bi ñu ni tàndarma ji daf caa lekk lu ëpp lool ba loolu daf ko def feebar boobu nag ci la génn àddina kon daal muslim gàttal nañ ko naruñu ci woon a ñëw wante comme maanaam loolu ngeen laajoon ñu wax ci rek docteur Makhtar Sarr dafa ne woon donte benn audio wante kon mi ngi nii muslim mi ngi noonu dama ne woon sax dañ koy yaatal wante jërul yaatal nañ ko yemee foofu nag xanaa liñ ci teg rek mooy muslim am na ay téere yu bare yu bari lool yoo xam ni réer na kenn gis ko lu ci mel ne al ixwatu wal axawaat asmaau rijal al afraadu shaamiyina min al xadis an rasulillah yooyu yëpp dafa réer al aqraan intixaab muslim ala abi ahmad al farra yi téere yëpp dafa réer téere yu bare bari dafa réer yu bare am na sualaat ahmad ibn hanbal tabaqaatu taabiin yooyu yëpp dafa réer ci muslim kon nag foofu lañu yem ak yéen insha allahu rabbi ci jotaay biir yi ñu commencé suñu téere fiq bi hada wallahu a'lam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh